acca Boy Gueye ak Caatu Benn Tali Boy Gueye ak Caatu Benn Tali ngi noonu moo la woon ginnaaw Boy Gueye Caatu Benn Tali Boy Gueye Caatu Benn Tali ñoom ñaar ñu ngi noonu ku nekk yaa ngay wàcc ci suuf wàcc ci say tànk ñu ngay lewtoo Boy Gueye Caatu Benn Tali Caatu Benn Tali waaye lu xew Boy Gueye jóg na ku nekk jàpp nga benn ngem Boy Gueye Caatu Benn Tali Boy Gueye Caatu Benn Tali Boy Gueye Caatu Benn Tali ñaari xale yaa nga ca Boy Gueye Caatu Benn Tali Boy Gueye Caatu Benn Tali moom kon ndengeñ bu yàgg seen da koy tere Boy Gueye sigil Boy Gueye Caatu Benn Tali Boy Gueye Caatu Benn Tali ak ñaari xale yaa ngay bëre ci suuf bëre mu suuf la ñuy bëre Boy Gueye Caatu Benn Tali Boy Gueye Caatu Benn Tali Caatu Benn génn fekk na arbitre sifflé na ba pare ñëw leen acca Boy Gueye Caatu Benn Tali acca moo ngay sàqami li nga xam ne mu Caatu Benn Tali ngi noonu Caatu Benn Tali bu la arbitre gisee di nga xam ngay laa ilaaha illallah protestant bi dafa dem maa ngi protestant bi la daf ko acca Boy Gueye Caatu Benn Tali Caatu Benn Tali door na mu romb door na tànk ba jël na ay bu doon Mamadi Ndiaye mboot demul mboot encore rëcc na Boy Gueye mi ndaanaan la Boy Gueye mooy mboot ay waay sax mboot ma daa sori bul ko di téléphoné mboot ma daa sori Boy Gueye Caatu Benn Tali Boy Gueye ak Caatu Benn Tali Boy Gueye moom Caatu Benn Tali moom da nga tëdd ci kaw bii rek di noppalu ku waale day noppalu ku waale Boy Gueye Caatu Benn Tali Caatu Benn Tali Boy Gueye sa ndengeñ bi CNG da koy tere dafa yàgg bokkul ci règlement acca arbitre sifflé waat na ci diggante Boy Gueye ak Caatu Benn Tali Boy Gueye seen droite Caatu Benn Tali seen gauche sànni na coup moom Caatu Benn Tali Boy Gueye ak Caatu Benn Tali Boy Gueye ni ngay duggee baaxul Caatu Benn Tali Boy Gueye
la génne war ndomb penalty lamb la maa la ko wax daan na la Thiatou Ben Tally daan na la. rawaan bi nag tey côté bee la nekk. fee la nekk kay lii kenn xamul lan la. rawaan bi côté bee la nekk. tey kay.